ñu dikk ci ñaareelu vidéo bi ci njàngaleem biibal bu sell bi waaw lan moo tax nit ki war a jàng biibal les motivations xare taxu o kiinoxe a xela jàng biibal xare taxu jàng biibal a jig o njiriño magno geene moom te et kalalto to yit ba i mbeeco geeke de ge i le boog nere i ndefa xa teɓanong o kiinoxe ci angaan tig te ref o leng a buga nga o ɓaatin ka lembange me no ɗen ɗikinumum catholique itam no ɗen ɗikitanumum jangu catholique no ɗen ɗikitanum ni ta xaɓeem geeke ref biibal ne geeke ref cosaan te dunen jangu ne to geene i mbereerno to a refak ten biibal ne sax laam o retanga ten l'évangile ne andona te rooga binnoor sang fa tedu fane no o saar xarɓaxay ɗik fo o lenga ndeer no aya no a peng xarɓaxay ɗik fa a penga ɓetka ndeer ala geeke bindema il y a encore d'autres choses qui ont fait qu'a fait Jésus. Si on les mettait par écrit une à une, je pense que le monde lui-même ne suffirait pas à contenir les livres qu'on en écrirait. Autrement dit, Yesu ga jelna gi bina nanti l'évangile ne ajiga mayu lakas gata fitna fo lak mayu lakas gata fitna geketa fin geketa lemin fop bindan la fop bin ange adna ne mom xat ikoge jiggoge a place ga ndoyna pour safe gi dam namit kan kon koy bibal ne fo xoxum lembo moof nanga bibal dong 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 o xona le mbay tam le matro gi andana te yoon fo bibal scriptura sola bibal ne fo xoxum le mbere to sax de maga de ten jangu etan ne sax den fa xox den a commencer ego a ando a jiga cosaan ga andona andal anjigo ten jangu mberan ne to ga reɗe ga bindena o retanga no safere Paul fate du fana etna bin wa Corinthe no o saar xarɓaxay fo o lenga ndeer no a penga ɗika ndeer ala xare roga binnorma o Paul je vous félicite de ce qu'en toute chose vous vous souveniez de moi et gardez les traditions comme je vous les ai transmises kon koy déjà xaatin no jamano Paul jango ne jig a cosaan na andona win wen mbi og gata mbi og ne to bin an kon koy affaire cosaan ne jango ne xelate jaxɗa to leng garte fo nuun no a paafal no ndax bora i ndaɗa we naneerna a seereer ake li may wax ni mooy li tax njàngum bible am solo waaw loolu moom kenn dootu ko dingat waaye nag bala ñuy sori nañu fàttaliku ne jàngu ji jàngu bu sell bi ndey joo xamante ne ñaari ween lay nampale ay doomam loolu mooy lan catholique boo gis ci yoon mu ngi nàmp ci biibal bi di nàmp également aussi di nàmp itam ci cosaan bu sell bi cosaanu jàngu bi lii mooy ñaari ween yi nga xamante ñoom la foofa la catholique di nàmpe léegi nag liñ leen di indil fii xam ngeen ne cosaan li boo gisee wax ji ma bëgg ko leeral mu leer naa ñi bala ñuy sori dafa am ñoo xamante ni dañoo jàpp ne lu ñu gisul ci bible bi rek loolu caaxaan la ma ne leen déet bible bi ci boppam sax waxu ko bible bi ci boppam boo demee ci injil bu sell bi nga xamante ne moom la suñu borom bindaloo Jean mu sell ma Jean surat 21 aya 25 dañ cee wax ne dañ cee bind ne Yeesu am na yu bari yu mu def ak yu mu wax loo xamante ne bindee su ko te bu ñu toogoon di ko bind du jeex waaye nag àdduna ci boppam du attan livre yooyu du ñu am place yu doy pour fu ñu leen teg kon nag ngeen xam ne lépp nekkul ci bible bi leneen la
mooy que même boo demee ci bible bi ci boppam gis nañu ne mbirum cosaan wax tàmbale nañ ko woon di wax maanaam li communauté yi tamoon di def ni ñuy organiser woo ni ñuy defee seen assemblée ni ñuy defee seen julli seen jaamu yàlla loolu yépp ay cosaan la bindee yépp binduñu ko kon nag nañu jàpp ne ñaara fi nekk mbind mu sell mi li ñu bind ak loo xamante ni depuis ca njëlbeen ga dañ ko daan def bi mu doon cosaan ci jàngu bi lii waroon nañ koo wax sunu warugar lañu wax leen ko balaa ñuy gën a sori ci waxtaan wi bu ñu dee laajte li waral ñu war a jàng Bible am na yu bari yoo xamante ne fokk ñu teg ci baaraam benn bi mooy sunu borom ci boppam moo jëkk a metitlu ñàkk xam-xam ay doomam ñàkk xam-xam ci ay taalibeem boo demee ci téere bi sunu borom binduloo yonent Osée surat 4 aaya juróom-benn dañ cee wax ne dañ cee bind ne dañ ciy jàng ne mon peuple périt faute de connaissance référence bi waa renouveau charismatique yu bari xam nañ ko sax mon peuple périt faute de connaissance ge etnalalite accanga mbaaxa i mbara njango pour i mbaaga ando a ɗaɗale mbaaga ando bibal roogo et ɗomatux o ñako an ten talɓe wen ten rata bin noorna o tulero xenale mbeer Osée no o saara nax ka ndeer no saafe a peng ɓet fo lenga ndeer ey roog seen mboɓ nen mi ne xona laam ñako an iyo de i mbafta maaga re Monseigneur ge mbokator ne menale mbel concile Vatican II andona pape ne fo Monseigneur ge fo cardinal ge fo yaalo an mayu de mbokator yo pour ta mbaga ngalamo namo a ɗaɗale waag a qatnitel wiin wen jamano enen in xane reɗe pour ta supto ɗaɗale nda ka mbug a ɗetax no ne wiin we xane a mbaag na a qatnitelo a ɗaɗale e jeetaay rene nale mbel concile ra a fi'el Rome te ref jaf ɗikandeer ra te fi'teena Rome gaaga taxtale mbel concile Vatican II mene gon refatu ndiiki na concile nene concile Vatican II pour we an nane pape nale mbel Jean 23 o te wettin nda paange ren reta concile ne fagka rooga jangaani bo pape Paul VI o te muuku concile Vatican II concile Vatican II koy ten saafege ta mbinne a ngaƴadet fo in o tangan saafere nale mbel Dei Verbum no numéro 25 eh bien a mbinigo may ignorer les écritures c'est ignorer Jésus-Christ ñaka andat pindage ten fo ñaka anda Yesu Christa te lengi ta refu gaga tek to xa gaga refu o leng waage mo xanele mbaye anda o Yesu Christa to andro a pinata duge def nen bibal xa gar fo ten ge aduna Yesu e no to waag na watiti tam akar Yesu tan og yo ambajano le Yesu Christa garna ab ge binde nano tan no akatna en ge Yesu Christa refna reta baftina me xale taraxe anana le apotaro ambin reygo den gene fopa fa geno ge andona ka akatna ino Yesu Christa kon koy xu bugna ando Yesu foko fexey bo an bibal ne nda day kirote xana ɓatte cosaan ne roog moƴu i mbelakin we itam laam tiye daye maaga o garanga meke Sénégal a jege meke xa qiid archidiocèse de Ndakaaru a fi gena le mbel plan d'action pastorale a ɗaap neta ge'tina saaxre fo neta ge'tina a qatin a ɗatale fo neta ge'tina ne chrétien we ngelna ñoowto fo neta ngelna mbaɗota roog fo neta ngelna niwtano toujours mata deftine ten pindata duge fo cosaan en jangole plan d'action pastorale naga anandere etan ne telemel plan pastoral numéro 1 o retanga no genane mbe résultat clé gi andona a mbugaygo ta xeedel a daawel a reɗanga den rimi tam ta refo rimo maakola andona a jegane den no njiriñ xa a ɗetanga a jege mata mbinne te archidiocèse de Dakar a mbug eygo o kiino kiin ɓasilo ɓasil a waaga jeg biibal a jangan to
à Khatouane, nous n'avons acquérir, lire et justement étudier la Bible. Généralement, déjà tu prends d'action pastoral numéro à bin et ita. Ndike koy faté dé tax na est-ce que géné andona kalem ele monseigneur fo labe fo we catéchisme ge fop ayon ego e faté mbexé bo asil mi refna waga jib Bible de Jérusalem xan gar fa non def no ge tax nana eh bien fato kino det rek est-ce que asil ge den fop ndax e njigi ko Bible ndax kino inna e njigi Bible géné kon a refay a fogey no ge taxna bo i mbara njang ko Bible gar fa ten no a paafaal li may wax ni mooy bokk na ci li tax ñu war a jàng Bible bu sell bi te boole ko cosaanu jàng bi mais ndem fi mu nekk nii Bible moo nu soxal ñu wax lu ci jëm ma ne sunu borom ci boppam moo jëkk a mettitlu ñàkk a xam ñàkk a jàng mbooloom boo demee ci téere bi nga xamante ne moom la sunu borom binduloo yonent bu ñuy naa Osée ci suraat 9 aaya juróom-benn sunu borom mu ngi ci mettitlu ne ay ndeysaan suma mbooloo ngi tas suma mbooloo ngi dee ndax ñàkk a xam day bala ngaa xam xamadis xaw laa rëy sunu maam yi sax wax nañ ko waaw loolu wéy toog nañ fi ba Pape Jean 23 woote ndaje bu rëy boo xamante ne concile lañ ko doon wax concile la tudd concile boobu ñu ngi ko waroon a defee Rome ndaje bu mel noonu ndaje ñaareelu yoon la woon ba ko Pape Jean 23 woote looloo tax ñu koy na concile Vatican II moom Jean 23 nag tëju ko Paul VI moo ko tëj concile boobu mu ngi am diggante 1962 ak 1965 ci téere yi nga xamante ne ci seen ñaan jaamu yàlla ak xalaat téere yañ ca génne am téere bu ñu naan Dei Verbum waaw boo demee Dei Verbum au numéro 25 ñu ngi ciy naa ñàkk xam téere yi ak ñàkk xam Yeesu Krista benn la maanaam kenn mën ndaxaw xam Yeesu Krista te xamuloo mbind yu sell yi lii bokk na ci li tax ñu war a góorgóorlu ñun surtout ñun catholique ñu war a góorgóorlu jàng Bible bi dolli ci aada cosaanu jàng bi loolu moom umpul kenn ndaxte mbind yi jiitu ñuy koy naa kolere gu jëkk ga dañu doon waaj wala dañ doon waaj loo nit ñi ndikum sunu borom Yeesu Krista bi mu dëkkee li mu fi wax ak li mu fi def liñ ci jot a bind parce que bind ñu lépp gis nañ ko eh bien loolu yépp aussi bokk na ci liy tax ñu gën a xam Krista loolu passé eh bien ñi jëkk a bind mooy Actes des Apôtres jëfu apôtres yi mooy bataaxal yi nga xamante ne saxaaba yu jëkk yi disciples yi apôtres yi bind nañ leen loolu yëpp bokk na ci li ñuy xamloo sunu borom Yeesu Krista kon nag loolu mu ngi nuy soññ ba tey ndax nu jàng Bible te yemul foofu nu ngi sant sunu borom bi nga xamante ne fii Sénégal ci jàngu Ndakaaru moomeelu archidiocèse archevêque Ndakaaru bi ñu toogee ba en 2000 diggante 2001 ak 2006 monseigneur bi toog nag ñi nga xamante ay jegeñaaleem la ñi nga xamante ne ñooy labbe yi ak catéchistes yi ak responsable paroisse yi jaamu nañu yàlla ñaan nañu xel mu sell mi ndax mu jàppale leen après ñu xalaat nan la ñuy def ñoom itam ni ñu def ci concile bi ñu def ko ci diocèse bi eh bien ci téere yi nga xamante ne seen xalaat génn na ci demoon nañu bene bëgg nañu ci biir archidiocèse bi njaboot gu nekk su mënulee nekk nit ku nekk itam mais lu mu tut njaboot gu nekk mën a am Bible di ko lire di ko jàng te di ko jàngat waaye loolu moom 2001 2006 la woon léegi nag nañu xool sunu diggante ak yàlla ndax sunu njaboot yi yëpp waxuñu nit ku nekk de mais est-ce que sunu njaboot yi yëpp am nañu Bible bu baax est-ce que sunu njaboot yi yëpp am nañu Bible yu baax lii moom
lu jara laajte la ragal naa ne tontu bi déet lay doon ay noonu loolu moom ba tey mbir maa ngoog de war nañoo gën a góorgóorlu li lay tax ci biir góorgóorlu googu li ñuy wut ci njàng mi ñuy def fii ci ni ñuy jàngale fii li tubaab di wax ay objectifs spécifiques bëgg nañu képp koo xamante ne topp na li ñuy jàngale fii mu jëkk xam solo si nga xamante ne am biibal xam biibal am na ko ñaareel ba ku nekk ci ñun bu yeewoo même mi ni mun a wax ne làkk yi ñu jëkk a bind biibal bi yii ak yii ak yii la raax ci dolli mu mën a wax ne lu ko dalee lu jóge ci làkk jiitu yooyu nan lañu defee tekki yi ñuy koy tekki li tubaab dinaa transcription ba mu yegg si nun raax ci dolli ku nekk ci nun en tout cas ñi nuy topp ci njàng mi eh bien ñu mën a xam bible bi ci boppam nan la bindoo li nekk ci biir nan mbind yi nan la ñu toppantee loolu yépp lu ñu war a xam la pour que ku nekk mën a utiliser justement bible bu sell bi ni mu ware pour mu koy dunde pour mën cee gis loo xamante ne loolu mooy dina ko jàppale ci tontu yu mu mën a tontu ñu koy laaj lii mooy lan ci séeréer i mbugay go ten cangaleeke ciiñraay ɗeet ne gen laamta gen bugna eh bien a cangaleeke a felanga roog oxu reefna nanan gilwin to fi sime ona xan o ando njiriñonge buy bala an jigna ba fitte xan doonte waaga lem laygi andona te o bibala binde fo yitam namo bibala reeftu a tegtel ba xane i mbaag na njange no a tubaab mbaat no a seereer mbaat no a paafal mbaftu te yitam o kiino kiina waaga an bibal ge refna kamane a qawa ge ndefne kam anda mbindo min ka jiga qaw i mbaaga anda a qawa podnuma mo na ndef yo a qawa lu refna xarina fe ama xo xarina yogama geene fop ndax o kiino kiin no ina waag a jiriñot bibal ne a paax geeke te refu ge andona ye a foga bo xan no soxla ge andona xana ɗaxwo no o kiino kiin no in mata soɓna a refe cangale kin ta xeltina joka njal Julien Jouga wo fo koral nen wo nun na mbelta in nun na yongata in ten akatin neke ten ngel nen in re i lem ne gene ɓuƴuto ɓata gar fo nun no ga andona lek o catholique oxe lamtelo ten to sagananga waage doon neta xeltina lam ñako and waaga moof um coox nuun te o leng o xos o leng o moofanga xane bo o kiina gara lemonge non catholique kan caaxaane moofole be Mariama Yeesu dogore o ɗen to Yeesu jig e xa teɓ win mayu no nuun bota lembe ne geeke geta yoɓnandoona te refu te i njang yo mba te laɓoyo layi in geeke komalu lembanana xa andoona bugangi maaf juco o jofa alam lama wagangi wettan bibal ne no Matthieu 12:46 Matthieu a peng xarɓaxay fo a peng a ɗak non o saar xarɓaxay fo a ɗikandeer a peng xarɓaxay na xej fo ɓet fo lengandeer mbaat Marc 3:31 Marc o saar o dadkandeer a peng xarɓaxay fo o lengandeer mbaat Luc 8:19 geene fop o yaalmananga bibel ne kaccit ka doonon kan no a kido fe Yeesu a jig a ɓesana an na ka a xatnoog yege bo wiina lemno ye ya of fo xa teɓa fa xay mbidango donc Yeesu a jig a xa teɓ donc geeke o lemanga no xa andeer na o kiino xa neewna o and
felke dak ne la ciin de ndaage moƴna ɗomte to mi faneke calate fi anum xane o xena le man o te ñak o an o xuna le man wo ñak o an xa gar fo ten lam geke a tekta ye o xena le man andere o yaawur fo ino sereer ƴoola fulani ne i layte o fog naaga yaawur laytoogi o fog o janganga rew ɗik wa andoona o kiin fo ndeɓ miita ndef yo rew ɗik o kiin fo o ndeɓum a njeganga xa ɓiy xa ndef yo ndeer den xa teɓ fo maag mi fa neke anda mi tati problème ne sax ne moƴa compliquer a ma andoona rew ɗik we ka mbogo gon nen mi fa neke yaes dibo ne a jig eyo ndeɓonga ne ena diib donc geke refo diib maak geke refo diib ndeɓ mais ino xa ɓiyaxen diib maak fo ɓiyaxen diib ndeɓ maak fo xa teɓe i ndef yo to i mbogeeroya donc il ne faut pas confondre ge o tuɓaɓal ne ba frère consanguin et des cousins donc ge ano o xulemonga ten rek waga jalo yalum bo taqele jox lam jige o and mariama fo xoxuma jige yo ndeɓonga na mari wena le mbelo xa teɓaxen yeesu xa ɓiyaxen mari fa naga ta ndeɗ yo ndeɗor xa ɓi mariama ndeysaan gar fo xam rek no a betanax pour anda guge ona a jega ga andona wa taxo kiinum xa moƴa sawarte mo faami bo a jega pijo lakas ma lemtan ma sax de refe jaf leŋ xa qiida xe 1976 gene kam moof bo bafit meke Dakar ret dakwa Thiès yoon fo xa andona in mi bog iyo o jangan fo o fe'an me ndef ne ten kar Njaga Njaay ale bota miñ ka um jang kay o ngay to o yaqonga saquma no ɓay jangin fo ɓayo lakasole bugna ɓek no njibayes o qoye yontuma a lamtame fara xari saqone comme ne mene kartolem citta o fo oy en 1976 raga saɓay kama karale a jege o kooro lakas xa mofna ndeer in mi fo o xem na leya ye gen o xeene cirux xanema xar ko citta o fo im ne mene iyo to nangam chrétien ne refo ndi lakas ne mene chrétien ne refum to nangam kon nang rojanga bibal bogen mais lam xam te o jagoganga bibal kon moof kiro citta o fo mais lam xam te a xaƴte i mais mam te ten bibal mais mam te no Genèse mnamin mam no Genèse te lemam Genèse 1-0 ndeysaan jalo qoyele mene andi mene jangtade nda mok ɗafulro de nda cim damtong ga Genèse a penga perandale faɗi kanderale maga i mbetandote o no aqatin pédagogie gina lebel pédagogie ne andona ye adna ne tous sake xooxum roogo sak ge jigna fop ne ta lemtena fo ne ta jigtena koy gaga lakasi nda gu refna me roogo sakin tad kandere a ref ne andona i ndetay go boge rooga bug ina i mbi'a teerno ta lembel bakat fa ndimoor nax kander na ref ne andona ñakka nanano roog te ta rima kam in mbarir ne te ref mbarir nan Caïn fo Abel 5e déluge xotan no ten nene bo no o saar xarɓa xay tadik fo ɓet fo ɗikandeer Genèse au chapitre 38 histoire nen Juda fo Tamar o qoy anangam yeng lemene qo te mais aya fo anda fo len waga fo malem anda mi balte ndage ke de gele mo nga sa mi te qoye jabe ama fe bo xam tale ba me mbanang ro nyama budna anda budna te ref o foy bon kor nyanya wala anona ka nganel waxena tale ma mbanang no nyama mi aha kay lam xam te non lam o fo yol mais geke ma xañte tele mam no Genèse an e me ref na de mi sax mi le min no Genèse o refu ba tele ba xamaye wagro cito fo oy wagro ñam buda raga et malembe mais fogona xandaxe waga damlox ma pour faña cito fo oy no Genèse 9
au verset 4 tari to xanam lem mo nga ref ma seulement vous ne mangerez pas la chair avec son âme, c'est-à-dire avec le sang. C'est-à-dire vous ne toucherez pas au sang. Et ndeysaan geeke rogale manga in warkiro o leng waxe nana to a xoole o kiino xe o ɓaxanga o fo yum bota fag xana xon kon koy ba ngasta fo ino kendof nda i ndefero meke no foyo lana yurel xa'a de o fo'oyo lana cita pour o dimle oxa andona a soxla ani yo kon koy tiye refe leŋ ta fora bakit lemene to refe gaga do Yesu Christa fo xoxum a jaɓe cito o fo o yum bota fag tak ndax tamit le in kon koy mi fo xoxes ndax xelima cito ndik no po'oyes bo roga yonanga te o kiino xe andona ndax ka fi accident mbaat rew xana ñoota a soxla o fo o mbaat lakas fo lakas roga damit docteur ge bo xene waga mucc tawa refe leŋ mene tato gara fo mi bo affaire nen budene mi mene affaire nen budene koy xanum reka bibal rek o ne fata ret ɗeetik no Matthieu au chapitre 15 te tek même lemen o anange garafna um lem ngo ten Matthieu chapitre 15 wiin we ka mosa ngaro ale mo Yesu ye xare taxu in weeke bo i ñaama ka i njapa to nuno nanger na mbiya to lem dene nuno i sagane nuno itam nama o jangta o ɓaxañ topatwa taful ne wasoga gamole rata xotna fo dal doom raga to lem dene gena rokano o don refe gana taxa o felo roog mbato feɗare o felo roog mbato feɗare nda gena xatano ten gena xata kamum laam ten xeñ reta baftu gene te taxu chrétien ge affaire a ñaam xijlate in roog moƴu nda koy tegtere mu njegel na xomtino o cooxelo ten jang xa'a de iyo gellem manun meke gene fop ten bibal ne refu o kiino xe waga fexey bo ñoow ge a ɗaɗo fa simonga to moof kiro bo yafel no xa caaxaan um gar foge ke no a paafaga iyo de ñeew leen ñu ñaan jàmm ci sunu réew bo xan ba tey li ma mujjee wax ni mooy ni nga xamante ne ñàkk xam bible bi day tax ñu gaaw laa tuur lëndëm su nit dikkee di la na ay doomu Mariama ay rakku Yeesu man mii day ku ma ko wax léegi damay jëkkaree ndaxte damay xeeb sa alwa ku koy def sa alwa gàtt na ndaxte loolu tekki na ne xamuloo yahudiya nan la doon tudde mbokk te mu doon benn mu niroo lool ak ni ñuy def nun séeréer yi njaago yi joolaa yi pël yi et cetera boo jëlee ñaari jigéen nit ak magam bu ñu amee ay doom yooyu ay mag ak rakk lañu doon ci seen diggante léegi nag pour ñu bañ leen a jaawanteleeg ñi nga xamante ne ñoo bokk ndey dañu naa ay mag ak rakk ay doomu ndey waaye Mariama mu sell mi ndeyu Yeesu amoon na rakk joo xamante ne Mari la tuddoon boo demee ci bible bu boo ko xoolee di nga ko gis muy Mari mu ndaw ak Mari mu mag Mari mu mag mooy ndeyu Yeesu waaye nag doomu Mari mu ndaw ak doomu Mariama mi di Yeesu ay mag ak rakk lañu lii nag kuy wax mbiru bible te xamoo ko gàtt nga alwa nañ waxante dëgg waaw kon nag mbir maa ngoog su fekk desulee dara ndax dañoo bëgg a wut loo xamante ne moo méngoog mbind yu sell yi am na yeneen exemple yu baree bare li tax ba catholique yi mën a lekk lii te ñeneen ñi duñu ko lekk loolu yëpp ci mbind mu yu sell yi rek la ñuy sukkandiku ndaxte sunu borom moo nu wax ne eh bien du caageen li dugg ci nit moo koy tax a neex yàlla mbaa mu naqari ko waaye liy génn ci moom ndaxte liy génn ci moom ci xol walay jóge Matthieu 15 le verset 1 à 20 Matthieu surat fukk ak juróom aaya 1 ba ci aaya 20
lii ba tey loolu yëpp pour ngeen gën a sawar rek ci li ñu fiy jàngale li may mujjee ci vidéo bi mooy ni nga xamante ne mbind yu sell yi xam leen lool baax na gis ngeen sunu borom Yeesu Krista saytaane ba mu koy fiir muus lool nag ndaxte ay aaya la ko doon daaj de waaye saa yu génnee aaya rek mu teg beneen sunu borom Yeesu Krista ba génne beneen aaya teg ci wetam loolu moom duma ci sori mu ngi nekk ci Matthieu au chapitre 4 su ngeen demee di ngeen ko fa fekk waaw donc mbir maa ngoog mënoon nañoo toog di waxtaane lu jëm ci ñu dee ñi ndax amati nañu doole ndax am nañu sañ-sañ loolu yëpp boo xoolee boo yëree téere yu sell yi di nga ci am njàngat yu leer a leer mën ngeen a dem seeti téere bi ñuy wax téere buur yi ñaareelu téere buur yi le deuxième livre des rois suraat 13 aaya 19 ba 21 benn yonent bu ñu doon naa Élysée sunu borom mayoon ko doole lool ba mu dee te doole jooju continuer di am ci yaramam ci ay yaxam ndaxte benn